man de dama ëmb te xaw ma doom ji sama jëkkër moo ko jur wala sama far bi sama ex copain bi sama jëkkër extérieur la nekk mais diire bi mu dem dafa yàgg entre temps ma reprendre contact ak sama copain sama ex copain sax laay wax léegi maa ngi doon gisante moom ñu ngi daan waxtaan dama daan invité ay auberge may dem mais semaine bi nga xamee ne sama jëkkër ne day ñëw si suba gi damaa dem gisante ak moom donc ñu def rapport ñu sëy maanaam sama jëkkër ñëw tamit ma sëyaat ak moom après nag dama jël ëmb te xaw ma doom ji kan moo ko jur mënuma wax sama jëkkër moo jur doom ji ndax sëy naa ak sama ex mënuma wax ne sama ex moo jur doom ji ndax sëy naa ak sama jëkkër ci même jour bi ma jaaxle lool te sama ex lépp mu yëg ne dama ëmb ba léegi nee na su ma wugul sama jëkkër dëgg dina tas sama sëy te dina wax sama jëkkër ne doom ji doomam la ma jaaxle lool ndax ex bi xaw ma fan laa ko mën a jot rus naa dem ci kenn di ko wax naan ko dama doon trompé sama jëkkër ba wan na ci lor yéen bu doon yéen nan ngeen di def ndax ma wax sama jëkkër dëgg wala ma dem def test pour xool doom ji kan moo ko jur jaaxle naa ndax sama conscience es bi. salaamaaleykum daleen ak jàmm sur Confidence. tey nag dañoo ñëw pour ñu traiter benn cas bu xaw a doy waar. soxna si nag jëkkëram moodu la. cela fait des années jëkkër yi ñëw soxna si daal di nekk si wéetaange gu métti ba loo ko poussé mu dem renouer contact moom ex copain ba nouer relation nag ex copain bi plusieurs fois da ko doon éviter mu gisante si ay auberge di commencé yàgg daal ñoom ñaar mu dem ba jëkkër ji war a ñëw nag léegi si la décidé na xaaral mu ñëw célébrer di ñuy jour bu muy nekk far bi ci la ko copain bi daal di invité si benn auberge ñoom ñaar ñu sex ci guddi si la jëkkër ji ñëw ñoom ñaar tamit ñu sex bañ jógee si loolu soxna si dafay jëlee ëmb waaye jamono ji mënu wax entre jëkkër ji ak ex copain que moo ko si ëmbal loolu nag moo perturbé xel bi teg si ex copain moo koy dégg pression pour que mu wax jëkkër ji que ne ex copain moo ko ëmbal sinon rek dox ko xay wax mbir mi nag compliqué na lool ba tax soxna si day ñaan solution dëgëral admettre ne que ne moom moo def erreur waaye nangu naa assumer toutes les responsabilités di si nekk dafay laaj solution nag ñu ngi la laaj seen xalaat ci mbir mi est-ce que dafa war a wax jëkkër ji lu mu def wala dafa war a bàyyi affaire lu mu sedd ñoo ngi leen laaj seen avis à travers le commentaire sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur Confidence